assalamu alaykum mbokk yu may setan ku ci nek ma ngi lay nuyu sa tour ak sa sante ñi ñew ak ñi ñewagut ma ngi len di nuyu di len di gërem di len di sante di talal suma loxo kilifa diine ñu ñaanal ma tay sa ku ci ñom ñaan ñom kilifa diine di len balu axa di ñaanal rewi gambia yal na fa yalla def jam di ñaanal rewi senegal yal na fa yalla def jam di ñaanal ñi febar nek ci l'hôpital yal na len yalla may wër di ñaanal ñi nga xamne ñom la ciabi fété gannaaw it yalna leen fa yalla gënné té bu leen fa yalla gënné yalla buñ fa dématé di wax né bismillahir rahmanir rahim rek ma door ci programme bi di leen wax né namon na leen to lol nak di ndokalé président Adama Barrow gis nañ né barki demba mu ngi jog dem nuyu ji sa daouda jawara lolou moy gambia bi nga xamné gambia bobu lañ sent won lolou moy gambia bi nga xamné moy gambia biñ xamone demba kon di wax né santé yalla téñis mu ngey ñew am tay nak dama ñew rek na xara ma ñewé ci suma page bi ma défé fi live because buma défé wut live fi nit ñi duñ mësa xam page bi ni la koy bëgg di défé be ba ko nit ñi di min sa daouda jawara jogna ki naka Adama Barrow jogna soldalam dem séti président di former président of the First Republic of Gambia muy sa daouda karaba jawara nga xamné nit ku bax la nit ko xamné nit ku def lu bax la motax nak nit bo muna té def lu bax rek defal lu bax ndax ku def lu bax am lu bax tay ji motax bi président Adama Barrow ñëwé muna jog dem séti sa daouda jawara lolu ñu nekk lo xamne ñu koy rafetlu bu baaxa baaxa baax nekk lo xamne ñu koy rafetlu bu baaxa baaxa baax di ñaan yalla rek lolu yalla sax ci gambia xamne gambia bi mom lañ amone bu ñëkkaté mo délu ci waat kon nañ leen ñu sante yalla te xamne yalla ñew na ci ñun ceñi sa ngey ñew may wax ne damay daadi ñew rek adresse bu gaaw ki nga account bobu nga xamne mom lañ ubbi account bi tuda ibu camara li nekk na lo xamne politique gambia tollu nañ fo xamne man de ragal na bu fekke ni lañu politique ci gambia kon politique gambia man xamatuma ci dara politique gambia nekk na lo xamne yaquna yaxet du baxati bu fekke ñu ngey dem bay ubil ay nit account mbok yi kon na xamatuñu ci gambia fiñ tollu kilifa bu tay ni fatuma ta tambajan nekk ko xamne moni man la gambia ligeyam gambia way mbok yi nañ leen waxante deuga mom la nga xamne mom moko def bagn fal ko yalla mo ne won president Adama Barrow kat bu ñewé in power dina am jigen bu nekk ci wetam bu tuda fatuma ta tambajan lolu fokh na nekul lo xamne jarna ba ñuy dem nak bay ubil ay nit fek account bay wax jo xamne moma mak mom ak ñi def lolu mom ak ñeneen ak ñeneen nañ leen ñu waxante deug amna lo xamne doomi adama waru ko def mar mu diko fekke lolu ñaawna man nak ñewuma fi ngir dama faral fatuma ta tambajan xawmako ñewuma fi ngir dama buga li mu am xawmako la nga xamne mom moy vice president bi la tax mu doon vice president yalla waxon nako mo jitu suma jitu ñi koy xex kon nañ leen ñu noppaleku amna yo xamne dafa ñaaw ci deegin waxatuma nga diko gis lolu ñaawlu nako torop nekkal na lo xamne rafetlu wuma ko te nekkal na lo xamne ki ubi account bobu budé mu may dégga ma koy won nako def na lo xamne history la kenn du ko fatéti lolu bokku ci politique mom kañ dafa ñew pour xass Fatuma ta Tambajan waye foguma ne vice president bañ def Fatuma ta Tambajan moko nakari foguma ne poste bañ jox Fatuma ta Tambajan moko nakari ndax fogna ne poste ba bu ko nakare dina ko wax in another way wax ko ci politique waxuma mu wax lo xamne personal thing la li nekul yefi politique nekul yefi lo xamne saga la au personal thing li is about politique kon nañ len ñu wax politique ñu bayyi wax ju ñaaw bayyi saga bayyi li nga xamne moy fake account bobu ñu daldi ubi tuda ci Fatuma ta Tambajan mu am ay domam am ay njabotam te njabotam nek ci Facebook domi adama dal mbok yi ma ngeen laaj ndax amna yo xamne damay laaj ndax li ne jarnako ki yor njabotam yor ay domam yi nek ci social media bi nek ci Facebook lepp lu xew ci Facebook bi dañ koy gis
nañuy jéma rafétal l'école nga xalat li may def ki ndax buma ko defone buñ ma ko defone mbar buñ ko defone suma famille naka la may mel nga daldi bayyi man de mu neex ma mu nakarima mu neex keneen ak keneen Fatoumata Tambadiang moy vice président ndax ki ngeen di xëciol pour mu nekk vice président bu ñëwé be nekk vice président mbar dina xam nekk lo xamné ndax lu ko jig la xamulen kon ki nga xamné mom la fa yalla fal ngeen bayiko fa age bi matawut parce que Fatoumata Tambadiang man gisuma mag bo xamné war na ko fe mag be warta nekk vice président ñun amon nañ fi Aissatou Tousngal Seydi mu nekk vice président té ken mosuko complaine koku dem na be munatul dox nek vice president continue di liguey ak yaay jamm kon nañ len ñu may suñ bop jamm té may nit ñi jamm té bayyi wax ju ñaaw ji buma ci joggé dina né president Adama Barrow gis nañ né mu ngi door di def liguey bo xamné ñu ko rafetlu parce que jël na ñi nga xamné ñoy ambassadeur yi fa nékkon before bayyi len fa lolu dina nek lo xamne dina ci leral touti ci suma xam xam bu gata president Adama Barrow bo gisse mu jël ñooñu dal di len fa bayyi because du mu na ñew rek dal di jël ñafa nekkon before muy ñew mu dal di len di genné ci sen poste dedet dina len fa bayyi pour xam ñi nekkon ambassadeur ak ñi yoni won ñu genn ci rew mi taxawali fa Gambia nekkon ambassadeur president Adama Barrow war na len audit ñu xam xaliss biñ doon may Gambia fagn lañ len dougal ñu xam li nga xamne loolu lañ fa doon liggéey ak donate yi doon donate Gambia fagn lañ ko daan dougal ak naka lañ doon liggéey loolu mo tax ma rafetlu li nga xamne president Adama Barrow daadina jël ambassadeur yoyu bayyi ko fa il faut mu baye gum len fa be def liggéeyam ak ni mu waré ñu mu daadi audit ñooñu mu xam lu ci nekk fim dougal mu xam lu genn fan la genné mo tax ñi doon liggéey ak yaaya jamme President Adama Barrow dadi ko fa bayyi mekul ses nga duga ci ci keur dadi xam keur gi naka la tede kon nak bo jele ñi nga xamne ño dekon ci keur gi bala ngay ñew nga dadi len fa bayyi lolu nekkana lo xamne mek na ses trop motax ma rafetlu li nga xamne President Adama Barrow bayyi na len bayyi na fa ambassadeur yoyu ñu dadi gis le President Adama Barrow bam ñewé daana jël ñi nga xamne moy governor yi nga xamne ñoy governor yi yaay jamme tegon 5 governor dal di len di daxa li tax president Adama Barrow daxa governor yoyu because governor yoyu ñoy ñi nga xamne ñoy tass Gambia ño doon defalal yaay jamme na ñaawte fi Gambia motax president Adama Barrow dal di jël governor yoyu yeb daxa len kon ba tay rek mu melni president Adama Barrow ak government coalition bi buñ nank nankay ak ñom kon ñom ñu ngi def step by step te man lima jangate touti rek dafa melni ñom xam nañ seen liggey xam nañ fiñ koy tek kon di wax ne governor yoy ñom sifay ay dara ak yena governor yu bari da dinañ leen di jël daxaleen ñu wax ne demba jël na Natali Sol Badji ma aj ko because dañ de wax Yankuba Badji rek waye Badji yi dama fogné ñom ñepa em non la len tuddé won Badji yi dama fogné ñom ñepa em Yankuba Badji nek na façon ki Sol Badji mi nek na façon bo nit ko xamné mom ak ki IG Sonko Yankuba Sonko Yankuba Badji ak David Colley ñi ñoy ñetal ñi nga ñeneenti nit yi nga xamne ñaawte buñ doon def ñoom ñeneenti yi il faut ñu yek ko ku ci nekk yek ko ñu daal di ko def bari na ño xamne ñu ngi leen ray sax Sol Badji mo leen del ray leen boole leen ak jongulay soldat yi ño gëna def ray bi nga xamne bari na degeela turi NIA dafa yaaku rek waye soldat yu bari ñoom mi dañ daan jël daal di ray Sol Badji mo daan joxe order yi Yankuba Badji mi nek mi former director NIA buñ jëlone nit diten ko fa door ko def ko yena ñaawte fi dañuy daldi jël Sol Badji dañuy daldi jël Yankuba Sonko mi IG because of ñom NIA duñ bugga yobu nit court bugguñu ken xamé sen kanam yi ñoñu lañuy daldi jël yobu len ñu daldi jël ci ñi yobu len police ñu fanan fa ben fan ñu daldi len di jël yobu len tej len Yankuba Sonko lu bari lo xamne xewna mom xamna ci dara mom Yankuba Sonko te jiñ daan def mom Yankuba Sonko xamna ci dara
toroxal yiñ daan toroxal mom Yankuba Sonko nekana lo xamne xamna ci dara mom Yankuba Sonko mok mok Yankuba Badji ak David Colly tay fi la tok rek ben president officer da di ma call nema Aline Sarr manako nam munema mangi deg ngay wax about David Colly waye David Colly bi dama bugga nga gëna wax affaire man president officer la buguma nak suma tour feñ waye xawma la ci Facebook bi rek la la xamé waye David Colly bi nekalam bi neuf bo xamné mo gëna don mo gëna bugga tribalism bi nga xamné yaaya jame bañon na né du wacha Yankuba Colly dafa Yankuba ki David Colly dafa jël president office yi nga xamné sosé lañ jël ñi nga xamné ay pol lañ ak ndiago yeneen xet dem na len ye ñep opposition ngeen geenaleen fi lu day ni wan xone dan fo 14 president officer dal di len di yobbu ci yeneen branch yi mu jël ñi nga xamné ñoy mbokam yi tek len may tout because of dara bu yu xapun mu ne bugutone pour sosé yek Mandiago yek Poli yek Sereri daldi ci jog bokati mo taxone mu genné len fa mom David Colly mune ma lolen muna wax pour président Adama Barrow ak coalition bi ak ñi nga xamné ñoko fa wara genné ñu genné ko fa as soon as possible koku daldi ma wax né ma def len ko because David Colly nekana nit ko xamné mo gëna wicket mo gëna bon mo gëna soxor David Colly def la dal tej mail tout nga febar di yuxu way dina de David Colly dula daldi jël yobul la l'hôpital kon nak David Colly momu warta nek nit ko xamne dañ ko wara bay mail tout fofu David Colly dañ ko fa wara genné mu dem face justice because David Colly buñ ko jappé dinañ xam ñi nga xamne ñom lañ ray te gisatuñ leen dinañ xam fañ lañ dugga David Colly buñ ko jappé ñi nga xamne ñom lañ daan jël ci di leen yobbu xadi gudi dinañ xam fañ lañ leen sul kon David Colly nekkanam bi neuf bo xamne ko important la pour ñu daal di ko genné daaxako buma joggé ci David Colly ñew ci sol badji yoyu sol badji Yankuba badji ak raki Yankuba badji bi ñoo oyé Youssoufa badji deka mini sauda Youssoufa badji bobu nekkana ko xamne deal yu bari yu Yankuba Badji di def ak ñom Sol Badji mom mu ngi mini sauda waye loxom def ci boka mom America la neka bokana ci ñi de bolé ñi neka America bokana ci ñi nga xamné ñoy NIA yi yaaya jamm tegon ñuy neka di bolé nit ñi di toroxal nit ñi kon nak ñoñu neka nañ def yo xamné dañ important pour nit ñi li jël té sen bir Yankuba Badji barki demba rek dafa and ak drive am and ak ben gatam ñu dem bekkeram mune gaat bi waccal nga dem xolal ma situation bi because ñemetul keram duga keram sax ñemetufa ngir ñaawte fi mu def mu nga dekk ak ciaker aji binta dafe di nobatu amna information sax ne passeportam bi right now jël nañ ko ci loxom mom Yankuba Badji waye lolu nekkana lo xamne du lo xamne lu doy la ñi dañ wara dem ñu tiyelen ñu dem ñu layok nit ñi dem face justice parce que lu ñaaw lañ def ak ñaawteef giñ def Gambia yeb ko nekk nañ ño xamne dañ leen wara tek loxo Yankuba Badji Sol Badji ak sen Raka Youssoufa Badji yi buma ci joge ma ñew ci MA ba ñu gën ko xamé ci Mamadou Ba mi nga xamne mo nekkon interior minister MA ba mi nekk na bi def bo xamne moy Ivoul bi gëna mag ci wol bi Ivoul bi gëna mag té MA ba dafa melni ko xamne dafa liggéey nit ñi bi nga xamne yaaya jamme dem na ba légui ken duy tudda turam té MA ba emergency of state bi nga xamne mo xapu non yépp mu ngi nekkon ci ginaaw mu ngi MA ba mu ngi bokkon ci ñi ko organize son mom lañ planon pour daldi ko tek buñ ko tégué bam yaaga mom mu ñëwaat jël yaaya jamme jox ko togu yi mom MA ba kon MA ba mom nekana ko xamne dañu wara fessal mbiram ñu fessal mbiram ba nit ñi xam ñaawteef yim def fessal mbiram ba nit ñi xam lu bon lim def te mu ngi amé nganna yu bon denc ko kiram mom MA ba mu jeki nekkon ministre of interior dem delu wat neka police nek dem delu wat ci para bi promote bopam def bopam commandant lolu du yoon lolu nekana lo xamne president Adama Barrow waruko setan ak government bi dafa jot ngeen bayyi ci ñi xel
parce que sa bañi demba du mo sa nek sa buga tay tay yef yi ni mo nek di demé degalam ngé dem ak no xamné moy li nga xamné mom lañ sentu won waye ba tay rek bayyi xel parce que ñi dañ nek ay say say lo xamné jaruño olu jaruño liggéeyal demal ko day wax toujours né yaaya jamme ñim andalon liggéey ak ñom du ñepp bon amna ño xamné yaaya jamme liggéey na ak ñom té ñoñu ñu bax lañ amna ño xamné yaaya jamme liggéey na ak ñom adina bi yépp xamnañ né ñoñu baxuñ because ñom ño def ñu gis ñom ño def ñu gis sorry la defal ni ñoñu nek nañ bi neuf yo xamne ño def adina bi gis ko ñoñu dañ nek ño xamne president Adama Barrow def ko wara moytu ME ba momu ME ba Mamadou Bami bi nga xamé né yaaya jamme waxna waxé né du wacha ME ba mo daan jël ay soldat jël ay police fessal len ñu dem falé naka lañ ko waxé lamène di arrest paay di toroxal paay di xol ñi nga xamne ño and ak coalition bi kon ME ba mi nit ñi dañ wara wax waxam mu nekk ko xamne nit ñi dinañ xam mom ban façon mbon la bon xam ban façon nit la xam li nga xamne moy ñaawte fi mu def ci rewi Gambia mu nekk lo xamne dañ ko wara fessel nañ ko fessel ni dañ leen wara woné mu nekk ño xamne nit ñi dañ leen wara xam because nekkon nañ ño xamne dañ togon nek fook ne yaaya jamme moy tok ba ila yawmidin lu neex yaaya jamme def lu neex yaaya jamme wax ñuy and ak mom ci ay fen yakuba sonko momu tok momit lu ñaawteef lu ñu def xamnako kérok ba nga xamne ci la solo sandeng ñu ray ko mom mu ngi won ci gannaaw lolu xamoon na ne solo sandeng deena lutax be yakuba sonko ñewut mu wax lolu ñewut mu wax ne lolu du right kon yakuba sonko ak ñom yankuba baaji ak ñi nga xamne ñoy ñom sol baaji ak yusufa baaji momu ak ME ba ne ak David Colly nek nañ ño xamne ñu bon lañ ñu yes lañ te mbokay ma di len di wax ye ñi nek ci Facebook bi amna yena radio yo xamne bu len deglu ñu war leena jaxase seen xol yi government ni Adama Barrow mi Paul yang fa Sosé yang fa Mandiago yang fa xet yepang fa Adama Barrow ñewul rek jël yeena xet def leen ne ñom ño nekk ci government bi dégg nañ ci façon xet bu nekk kon nak buñ waxé ne Adama Barrow dafa ñew rek jël soosé yi jox leen togu yi loolu nekk na lo xamne bu leen dégglu yefi tribalisme mo nekk lo xamne da ngeen leen wara jël tégué leen falé yaaya jamme mo jël loolu dugal ko ci xéli Gambien ni nonu la yaaya jamme yaré won Gambien ni nonu la yaaya jamme ande won ak Gambien ni ba nga xamne lolu mo nek ci xelli ñep te lolu nek lo xamne ken rafetlu wuko nek lo xamne ken nit ña ko ñaawlu president Adama Barrow bim ñewé governmentam bi soosé yaang fa pol yaang fa njaago yaang fa ak ñeneen saraxul lay saxang fa ñobatam bi du ñep saraxul le lañ kon nak Adama Barrow dafa ñew rek mix coalition bi yaa jamme mo daan dundé nonou di jël di def né tribalisme ba nga xamné lolou la Gambia wara wé fim nék ni lolou nék na lo xamné nañ ko jël téggé ko bor té Gambia tolu na fo xamné liggéey lañ gëna soxla ak ku ñoo won ni nga liggéey ak ku lay won ni nga amé waye nékul né ki tribalisme nékul né ki li la nékul né kélé la lolou ñi ñi donnudu ko bu len deglu supporters APRC ñuy jël ay fake account diko def di jaxase xol nit ñi di jël ay wax yo xamne diko wax nit ñi bu len deglu lolu topato len sen soxla topato len sen soxla ngeen xamne yalla mo indi wéccéku te yalla bu indé wéccéku dang koy nangu taal bu yalla taal sandina mata mo gën nga fay ko amna ño xamne fi ñu ngi am sen radio yi am nek am online radio waye Ibou Diop ak Alhaji Mamour Cissé sen dé bi ñu ngi leen ci tuda because yaaya jamme nonu la dal liggéey ak nit ñi da ngay ñew nga fokk ne ki ennemi yaaya jamme la fekkatu ennemem koku mu ngi liggéey ak yaaya jamme mu diko fay xaaliss bu du jeex
tuduma nak turu ken waye lolou man gisnako nekana ma NAA fekana fa kuño oyé Jibrin Bodjang momu diten nañ ko mile to 5 years diten bi fallé NAA diten bo xamné da nga amé mobile lo buga lek ngay lek da ngay genn ci biti ñëwaat Jibrin momu dafa ñew jaxaso ditene yi mom lum xam dafa dem netali ko ñom Yankuba Badji netali ko ñi ñi dafa ñew jégué la di wax ak yow pour xam ci yow bu ko défé mu dem di netali lolu yépp Yaya Jamme daf ko daan duggal ci ñi ñi bo démé ci mile tout amna ño xamné dañu ñew né dañ leen ditene mile tout féka ditenuñ leen dañ ñew ay NAA lañ ñew di liggéey ak Yaya Jamme yow lo wax ak ñom ñu dem bindanot yobbu ko joxe ko ci bunta bi lolou dem ci office NAA ya yow da ngay tok be goudi rek ñu jël ci la da ngay tok be goudi rek ñu jël ci la yobbu la dem tocho la be do gisati lolou Yaya Jamme nonu la liggéey won ak nit yi motax luñu wax ci government ni Yaya Jamme ak ñim andal man duma ko wéddi buñ ne day Mamour Cissé ak Ibou Diop fi lañ tok America yone ne len ñi indi na CD tam CD bi bu ñewé li ak li man duma ko wéddi because nañ ko waxal ñu ci dekk bi te déggal nañ ko lutax ñom ñewu ñu gëna ñu wax ñu sétal seen bopa nañ gëna ñu sétal seen bopa rew mi tollu na fo xamne nañ bayyi ya xanté gi te anda rafetal xol yi ñu xamne ñepp ben lañ xamne ñepp ño bokka xamne Gambia motax ñepp jog bayyi crise bi lañuy wax xawma ñu bayyi ko mo gën Adama Barrow bam ñëwé ba légui motagul wan mot bu défé li ñu né ko lé bu défé lé ñu né ko lélé compelen nañ be compelen lutax gouvernement ni Adama Barrow bi bari wut ay jigen Adama Barrow bu jëlone ay goor rek ñu né wa lutax gouvernement bi amul ay jigen ay goor ay jigen bekkañ li nekkana lo xamné dina jaxassé xol ñi ñi té ñi ko def nekkana ño xamné andu ñok ñi ñi nekkana ño xamné ay nit yu joggé ci APRC lañ buga jaxassé sen xali té bu len ko nangu topato len sen soxla ngeen xamne rew mi fim tollu ni lajul dara liggey rek la laaj lajul dara rew mi liggey rek la laaj Adama Barrow ñewla jël rew mi way Adama Barrow togagul de ndax Adama Barrow dafa fekkal li yaqku ci rew mi bari ñu jël rew mi yaqako bem yaqku yaxet lool la Adama Barrow fekk ci rew mi mu ñew nak wara jël rew momu renouveler wat ko liggeyat ko bem baax kon Adama Barrow liko war dafa bari Adama Barrow liggey yi wara def ci Gambia dafa bari be taxna nañ leen ko muñal ñu mënal coalition bi ku ci am idea wara liggey Gambia nga yone sa résumé ñu screen la xol yo ban façon résumé nga am ñu jël la liggey mo gën nga tok fi ci diaspora bi yaq bi melni tulek Mali amna ño xamne nak ci yaq rek lañ bëgg duna be baño dé yaq rek mo leen gënal luñ mëna am lolu amna ci ay nitam yaqa leen gënal luñ mëna am té yaqa dafa nek ci jamono bo xamne xewina nit ñi talatu ñu yaqa nit ñi liggéey lañ tal nañ bayyi yaqa bi ma diko bamtu wat bala may dem koku nga xamne moy Ibou Camara account biñ ubil Fatoumata Tambadiang nekkana lo xamne nit ñi ñaawlu nañ ko bo amé yaay am badjen am mam am tanta am yumpañ amna lo xamne bokoy defati jigen na nekkal lo xamne dang koy def ci respect def ko ci yar def ko ci teggine waye jël account ubil ko jigen account bi nga wax ci ay wax yu ñaaw yo xamne neexut ci deggine yo xamne nit waru ko wax ko xamne kilifa la magla di kilifa bu liggeyal rew mam di kilifa lo xamne lum am ci rewi Gambia daganna lum am ci rewi Gambia warna am kon nañ leen ñu bayyi waat suñ xel ci li nga xamne non lañuy defé politique li dé tudé wuma ko politique xasté la ko tudé ak wax bu ñaaw waye li ñu def anti Fatoumata Tambadiang li bokut ak politique mom nak bayyi leen xel dafa am ay domam yi nek ci Facebook bi di gis li xew te li place jaruko yalla moko fa tek yalla miko fa tek say bu ko fa bugge teggi dina ko fa teggi ma di len di ñaanal ye ñi nga xamne yeena ma topone
suma account bi nit ñi xamaguñ ko waye fi live di ñëwé di def live be ba ko nit ñi di xam di wax né ñu invital ma nit ñi ñu like suma page bi fi live di défé suma live bi duma demati ci Aliou Sadio Sar bi fi la koy bëgg di défé everyday ma ngé gërëm ñom yaama galé Samba suma rak ba nga xamne mo nek ci Amérique jappalema japp ci suma combat domi ndey umu Samba ak ndey Samba yalla buma bugge rek nama baye ak yow ak Aïda Samba suma taw bi nga xamne du taw payangaral taw bi mot ci taw yi taw bi gën ci taw yi ma ngi len di gërem di len di ñaanal basi mas papa si passi suma goro nek ca Delmark say buma joge mu jappalema japp ci suma combat serigne yañi ma suma jarbat may nuyu nak suma yaay Sophie Ndaw Tamba mu lan tombong Tamba yaay Mary di nuyu suma yaay Yassine Diop Diané di nuyu ci len jeng mu Aladji Badara jeng ak ñom Ya Fatou jeng ak ñom Mam jeng ñep ma ngi len di nuyu may nuyu suma xarit yep di nuyu ñom Reis Brown suma rak yi nga xamne say buma joge ñom ñu jog ñom kinne ñom Aissatou Konté ñi nga xamne ñoma topone fi ñom Aissou Fall ma ngi len di gërem di len di